asalaamaaleykum sama gars yi maa ngi leen di nuyu ñëpp di leen ziara te di leen maagal bu baax di leen joxal seen wàccuwaay tey moom sama xol dafa neexul dara dafa moom metti trop lu may gis série Sénégal yi yàgg nañ ko gis di ko ñoxtu mais dafa mel ne affaire day gën di yokk gars yi gën di dëgëral seen position ci def jëf ji ñaaw jëf ji rafetul série bi nag moom commencé daw yàgg na defoon naa ci benn vidéo xaw na yàgg trop war na def 3 mois ou 2 mois defoon naa ci vidéo ñoom yàgg nañu joué sans revirguère yi mais xam naa ne booba léegi seen followers dafa taxul mu bari lool ngeen chiffre parce que yéen daan chiffre rek ñoo chiffre ba léegi xam naa loolu tax gars yi gën a bëgg a yokk seen i jéego ngir gars yi gën leen di chiffre te loolu dafa jot mu dakk ci Sénégal arrêté dafa jot mu arrêté avant tout dama leen tegal vidéo bi ngeen ñu gisandoo ko ngeen gis vidéo bi tellement man dafa ma choqué quoi naka la ponkulum góor yàlla ñu la joué yenn séquences yi naa la téyel say awra nga di ko jëmale ci kaw jigéen nga koy téye di ngoon lepp di ngoon nepp xaj ah jëf ji ñaaw la tellement dafa ñaaw trop quoi ponkulum góor yàlla ñu la joué yenn séquences yi nga di ko nam jàpp say awra su jiit lay sax suloo jël say awra di lappar yeeg moom jëm ci kaw jigéen dafa ñaaw trop te ñi commencé wuñ fii yàgg nañoo def yu mel nii boo xoolee seen vidéo yi njëkk yi xaaram benn moo leen tegal ngeen gis ko ci nga xam ne seen vidéo yi njëkk yi nga xam yàgg nañoo def yu mel nii pas koo wala ngay wax pas bii buy suyee loo xam ne si ne amul benn lañ ci mën a jàngale amul luñ ci mën a jàngale xoolal bii mu ne ab téyeer la ci xoolal lii man téyeer ngeen mas a gis muy jël bay jël mesure kanam est-ce que mas naa am xam nga lu amul moom jërta jàngale ñoo xëy si leer na lii sa askan defuñu ko amul kenn ko ci def amul leen loo ci mën a jàngale ñun am nañ chance bu fi Jamra nekkee ak sàmm jikko yi mais Sénégal bu mu toon kenn koy alerté ak yenn ci youtubeur yi non kon dana gën a doy waar lu la waay def leen rek ci des na fi ne nii si mee ko def taati neen di sëy di sant bu baax a baax sama ami bi nga xam si ne moom ma envoyé vidéo bii pour ma def ci vidéo à partir de aujourd'hui daañu def suñu numéro WhatsApp ci suñu discussion yi nga xam si ne képp koo xam si ne amul vidéo bëgg ñu réagir si rek boo ñu ko envoyé suñu WhatsApp incha allah dañ ci def vidéo ñu ngi leen jaajëfal di kontaan bu baax a baax ci sketch yi nga xam ne doon nga def ci gis nañ leen ko chiffré ak men wu mujj def nga xam si ne moo di sketch coowal leena gis nañ benn sketch boo xam si ne dañ ko def ngir uniquement pour jàll ci message bu am solo ak yee ci askan wi ñu xam ne artiste dafa am ak casting am ñoo xam si ne casting rek mooy boole théâtre mais dañuy artiste après ngeen dem seetaan vidéo boobu da ngeen gën a découvrir da nga xam si ne moom lañ bëgg ci artistes yi léegi nga xam ne moom lañ bëgg ñu incarné ko suñu dignité ñu gën a taxawal suñu bopp daal dëggal suñu bopp xam ne réew mi ñoo ko moom ñoo ko war a taxaw suñu ay valeur mais pas ci valeur di jàmboor sama gars yi jaa ngeen jëf beneen yoon teg leen foofu seen baaraam ma dem te ñëw ak mbay rowaay di procureur dëgg rek pour toujours bàyyi ma tuuti ma may ne benn bonus bu ndaw ci seen xeeti vidéo seetaan ak yëpp mu ngi si gàttam gi bul fàttee tëj bunt bi catalogue bu baax ñoo ko gisandoo gis ngeen leen ñoom daal ñi lañ koy defee ñi lañ koy doxalee di wax lu leen saf di def lu leen saf kon sama gars yi ba beneen yoon jaa ngeen jëf